asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi nuyoo di ziyaara bu baax a baax a baax di leen nuyu di leen ziyaara di def ay taxaw seetlu rek ci li nga xam ne moom la Omar Mbaye di def ci taqdisul ashxaas tuddee ko ay taamulaat man nag li ma jàpp mooy day fo saraxatan ndax bi mu jëlee mbir mi ne da koy def man kontaanoon naa ci lool ngir ne ca kuréel ga téere ba bawoo kenn nangu ci woon a wax kenn nangu ci woon a débat kenn nangu ci woon a leeral ba tey am kenn ku am fit ci ñoom takk fitam ne da koy leeral loolu dama ci amoon mbégte lool waaye Omar Mbaye nii ma ko gisee mu tàmbalee ko nii loolu lëntal xelu nit ñi la ak fowee ñi nga xam ne ñoo lay déglu daal maanaam fowee ñi nga xam ne ñoo lay déglu ndax muqaddima tab'a thaniya boobu nga xam ne moom la Ahmed Lo bind maanaam lépp da ko lal ci ay lëntal da ko lal ci njaxasewaat ndax boobu fekk na téere bi génn na ba def na ampleur bi muy def lépp ba nit ñi wax ci liñ ciy wax ba radd yi tàmbale kii ak yu mel noonu ñu ciy débat ak di wax loolu ngay defaat tab'a thaniya la shakka da nga waxaat loo xam ne ci biir téere bi la bokk loolu bokkul ci téere bi loolu du loo xam ne nit ki daf cee war a taxaw naan damay leeral téere bi dem jëli muqaddimat tab'a thaniya di fatt nopp nit ñi ci wax na fii sàngam ci dañ ne su fekkee ne da ngay munaqashe téere bi da ngay dugg ci téere bi nga tëb yooyu yëpp dugg ci tasawuf tàmbalee di wax li muy wax mais lii nii ngay def nii fola te kenn xamul kañ lay jeex man li ma jaaxal mooy muqaddima bi kañ lay jeex maanaam man ba léegi li ma bëgg a xam mooy kañ la Omar Mbaye kañ lay dugg ci téere bi kañ lay tàmbale di def ci taamulaatam yi kañ la koy tàmbale def ci téere bi beneen bi téere bi du téere xam-xam maanaam du téere fiq wala xadis boo xam ne dañ ko war a firi baat par baat fa qaala nee na yaqulu mu wax ne nangam ak nangam loolu amatul ci àdduna maanaam loolu bëgg a yeexal mbir mi rek nga xam ne doo gaaw a egg fa nga jëm loolu la mais li mu wax ci muqaddima bi yëpp mënoon nga koo tënk ci benn audio te waxu fa lu bees itam waxu fa lu bees dafa jël maanaam maalumaat yoo xam nit ñi xamoon nañ ko bu yàgg ay takfiir ak mu ayyan ak boo nangam bu defee xataak bu nangam ne yooyu lépp mënoon nga koo tënk ca benn waxtaan wu njëkk ba nga xam ne bi ci des yëpp da nga koy dugg ci téere bi mais comme bëggu àgg ci téere ba nag da nga fay nekk baat bu nekk nga bëgg koo firi baat par baat wax na lii mu ne waqaala mu ne nangam yooyu fo ak yëpp nit ñi nga xam ne ñoo leen di déglu loolu war ngeen a rus loolu c'est-à-dire nit bu demee ba takk fitam ne day kii mbir mi mais na ko assumer mu dugg ci téere bi wax ci nit ñi mën cee jariñu keneen kuy def taaliq def ko mais li ngeen di def nii dafa jëmul kër dadul dara du dara li ngeen def nii loolu maanaam képp ku xam di leen déglu lii ngeen di wax ni ay ree la koy def c'est-à-dire muqaddima tab'a thaniya mu ne nangam bàyyi leen seen yi ngeen def ngeen diraasa téere bi et puis ngeen wax ci téere bi mais li ngeen def du xam-xam maanaam man lim fa ma njëkk a xam ne Omar Mbaye tàmbali naa def ay kii ku baax la ku nitu diine la ku kii la ku nangam mais li muy def nii tappale la waaw li muy def nii tappale la na bàyyi yi muy def te munaqasha téere bi nañ ko wax loolu amma lii mu wax ne borom taqdis asxaas borom muqaddima tab'a thaniya bi loolu la ci wax ne dafay wax ak muslim boo xam ne suufi la pour won ko ne ko lii erreur la lii nangam la loolu c'est pas vrai wérul li tax wérul mooy page yii mu wax nii page ba mu nekkoon keroog page ba daf caa wax ne amma kitaabuna haada moom yatanaawalu lfikra suufiya daxila ala alislam mush hunaka fikrun wa fihi shay'un saxiixun wa shay'un saqim déedéet fikr bi nga xam ne mooy fikr suufi te muy fikr boo xam ne dafa ñëw dugg ci lislaam fikr boobu lay téere bi di tanaawul jëmmi daxil la ala al islam mooy baaxul
ñaar mu ne yatanaawaluhu bil ard wa taxlil wa radd alayhi ci fikr boobu te mooy al fikru suufi ak bi bayaani muaaradatihi muaaradati maza muaaradati al fikr boobu di xalaat boobu di tasawuf dafa wuute ak nusuusul kitaabi wa sunna waa la wuuteeg nusuusul kitaabi wa sunna loola nan nga koy mën a waxee ne loola ngay ñëw di leeral ba pare nga mujj ñëwaat naan mutasawif bi laay waxal te dama bëgg mu xam li baax ci waxul loolu wérul de loolu wérul laa wax wérul moom dafa waroon a reconnaître ne am na lu baax ci tasawuf ibnu taymiya loolu la def ci majmu al fatawa ibnul qayyim loolu la def ndax moo shara moo shara manazilu sairin bu harawi tuddee ko madaariju saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in te téere boobu téere tasawuf la wax ci biir ci tasawuf lu baax a baax lu rafet la mu àndul mu bind ne lii ànduma ca nangam ak nangam maqaamaat yi nit di jaar ba yegg ci boromam loolu la borom téere bi doon bind mu ñëw bind loolu saxal ko défendre borom téere bi itam défendre borom téere bi ci ñiy dal ci kawam ak nangam donte àndul ak moom ci 100% waaye moom nangu na loo xam ne loolu la ñuy wax tasawuf nangu na loolu ci téeréem même ki nga xam ne moom mooy Ali bin Abdurahman ad-Dakhil moomu nga xam ne moo bind at-Tijaaniya ala daw il kitaabi wa sunna kooku nangu na lu ñuy tuddee tasawuf défendre na ko donte am na yu ca mujj am yoo xam ne d'accord ci loolu ñun man mii am na lu am tasawuf loo xam ne d'accord ma ci ñi mos a ñiy bind ci tasawuf yépp dañuy saxal ne tasawuf lu baax la lu jaar yoon la ijtihaad la boo xam ne ay nit ñoo ko def ci wàllu yar bakkan ak nangam wante après nag loolu ba muy wéy nag la am nag ay mbir yu ca dugg yoo xam ne daal ëpp na nit di ko bàyyi faaw ñu radd ci daa di wax loolu daal di def seeni raddu muy ibnu taymiya muy ibnul qayyim muy keneen ak keneen lii lañ doon bind moom moo bind téere wax ne tasawuf du lu baax maanaam amul lenn lu mu génnee ci tasawuf ne lii baax na fa lenn Omar Mbay maa ngi ko doon laaj ne ko waxal fan la waxee ne tasawuf baax na mu may indil naan ma fii mu waxee ne maanaam fi mu waxee ne jullit bi nga xam ne mutasawif la daf ko bëgg a woon li baax ak li kii noonu même waxul loolu sax loolu moom axtaa yi moo ko ci ñor te loolu ci la dëgg ba maasale tasawuf amul fu mu waxee ne baax na man ke nañ ma indil ne ma nas wii maanaam nee na ca te muqaddima tabasaani bokk ci téere bi nag léegi nañ ma indil texte boo xam ne ci biir téere bi daf caa am ne waaw tasawuf nag li muy baax nangam wala na maanaam mu tudd mbaaxuk tasawuf wala mbaaxuk benn nitu mutasawif nañ ma wax loolu ibnu taymiya mii seen sëriñ ibnu taymiya ku fonk Junayd la ku fonk maanaam ñii ñëpp day Abdul Qadir Jaylaani ku mati doon maanaam ñooñ day wax ci ñoom wax ju rafet bu ñëwee ci ñi mu àndul ay ibnu arabi ibnul farid xallaaj ak ñeneen dafay ñëw mu dal leen nam leen war a dalee mais am na ñu fonk am na lu mu fonk ci tasawuf mais loolu borom taqdis asxaas defu ci dara kon bu ñëwee naan dafay ñëw pour won ki nga xam ne suufi la mu won ko inxiraafaat yi pour mu mën koo moytu nangam c'est pas vrai ndax lan ca tàmbaliment ba ja waxoon na ne fikr bi ñuy tuddee fikru suufi moom la ñëw di wone ni mu wuutee ak sunna ni mu wuutee ak alxuraan ak sunna fikr bi ci boppam moom moo muaarada moo juuyaloo ak alxuraan ak sunna waaw fikr bu juuyaloo alxuraan ak sunna moom lan lañ ci mën a génne naan lii baax na pour wone ne maanaam loola muy def noonu di wax ne tasawuf dafa am lu ci nekk ci ay inxiraafaat yoo xam ne moom lay wone loolu moom moo ko mujjee def loolu ñëwul pour wone loolu damay préciser ci loolu dafa ñëw ngir dajji tasawuf bu ci pare waa léegi su fekkee ne dafa ñëw ngir wone ne tasawuf dafa am inxiraafaat lan moo ciy jar ngay falsifier ay waxi jàmbur loolu koy wone dana ko def maanaam su fekkee ne dafa ñëw ngir wone inxiraafaat yi am tasawuf lan moo tax
muy falsifier ay taarifaat lan moo tax muy wëri taarifaat bu gën a bon bu mu jàpp ne lii mën naa dajji tasawuf lan moo tax muy dagg waxi nit lan moo tax muy sosal doomu aadama yi lan moo tax muy waxal nit loo xam nit ki waxul loolu ci téeréem te nga ne yow pour wane inxiraafaat yi moo tax loolu c'est pas vrai loolu dafa amut loolu amul wérul ci boppam dafa ñëw ngir dajji tasawuf te nu mu ko mën a dajjee dana ko def su jaree mu falsifié waxi jàmm dana ko def su jaree mu indi lu amul dana ko def su jaree mu wax lu wérul dana ko def su lu mu ko jaral nag ko pour mu génnee tasawuf ci suura boo xam ne nit du mën a liir loolu dem dugg ci tasawuf te gaa yi fi ñu toll ci bañ tasawuf yépp téere bi moo leen ko teg waaye li muy wax ci ay inxiraafaat ak nangam yu mel noonu loolu jiitu nañ ko ci bu yàgg yàgg mutasawifuuna bi anfusihim ñoom ñoo doon def loolu luma li abi nasr as-sarraj at-tuusi nga xam ne 378 côté yooyu la faatu kooku téeréem boobu di luma te moom sukkandiku ci lu bari xanaa xamul luma moom lu mu def ci biir moom luma maanaam li mujj ci téere bi lépp ci wàllu wone njuumteg ñenn ci mutasawifa yi di leen tontu ci loolu la jëm maanaam zikru man galita min al mutarassimina bit tasawuf wa min ayna yaqa'u al galat wa kayfiyatu wujuhi dhalika loolu lay indi ñi nga xam ne dañoo jaar ci tasawuf te dérapé jaar yoon woo xam ne wala ñu am ay gisin yoo xam ne wérul ak fan la seen gisin boobu fan la leen duggee ci ban côté lañ juumee di indi ñoom ñëpp ku nekk lan nga wax ak fan nga juumee ak nangam yii muy wax ci téerim yëpp borom lu ma indi na ko dajj ko xanaa kon su fekkoon ne moom dafa bëgg lu baax te bëgg nee na day wane ay inxiraafaat xanaa nga indi misaal ne mutasawifuuna bi anfusihim dañ doon xeex loolu min zamanin qadim lañ ko tàmbali woon kon li muy def du lu bees bu fekkoon ne moom lay def laa wax mais defu ko nag foofu borom lu ma mi ngi fay indi zikrul firqa alladina الفرق الذين غلطوا وطبقاتهم وتفاوتهم في الغلط ذكر من غلط في الفروع التي لم تؤدهم إلى الضلالة ذكر الطوائف الذين غلطوا في الفقر والغنى ذكر من غلط في التوسع وترك التوسع من الدنيا بالتقشف والتقلل وكذا كذا ذكر طبقات الذين فتروا في الإرادات وغلطوا في المجاهدات indi ku nekk maanaam ñi nga xam ne ci wàllu ñàkk ak woomle diggante boobu am na luñ ci déggul ba def nangam ak nangam mu indi fan lañ juumee indi tontu bi mu leen tontu indi ñeneen ñi nga xam ne ci wàllu àdduna dañ koy bàyyi ak dañ cee war a woomal mu indi leen indi ñi nga xam ne ci wàllu mujaahada wàllu jaamu yàlla dañ cee saaraan mu indi ñu mel noonu kii leen zikru alladina galatu fi tarki taami wal uzlati wal infiraadi wa gayri dalika ñooñu tamit ñi nga xam ne dañoo gis ne dañuy bàyyi lekk dootuñ naan di wéet bàyyi nit ñi nangam ak nangam mu ñëw dal seen kaw gis ne fii ak fii lañ juumee yoon wi du woon lii la mag ñi jàngale woon loolu def nañ ko ba pare te lii lu ma def nag lu ma moo jiitu gaa yi moom bi mu defee loolu ba pare la borom kashful mahjub ñëw bind kashful mahjub sukkandiku sax ca lu ma nag ñëw tamit def lu mel noonu ci wàllu dajj yenn yi nga xam ne moom dëppoowu ci gaa yi te am na ci ay firnde yuy wane ne yoon wi doxewul nii mutasawifuun yi dañoo dëggu ci seen bopp képp koo xam ne dafa gis ay njuumte dana bind loolu ci téeréem lu ma kashful mahjub boobu ba mu ci jógee tabaqaatu suufiya ñëw bu abi abdurahman sulami abi abdurahman sulami moom ba mu fi jógee risaala al qushayriya ñëw ñii yëpp ay téere la yoo xam ne dana am ay inxiraafaat yoo xam ne ay jàdd yoo xam ne ñoom danañ ko souligner ba pare def ci ay raddu ci seeni téere loolu nag waxuma la ay qawaid tasawuf ak après ñoom abul abbas zarruq ak ñoom Sha'rani ci al yawaqit wal jawahir fi aqaid al akabir ak ñeneen ñoo xam ne bay nañ ci seen waar ba ci suñ mag ñi
am na loo xam ne ci tasawuf ñoom d'accorduñ ci ñu bind seen téere gis ne nangam masaalikul jinaan boo ko liiree da nga xam li ma lay wax ah ak ñeneen ak ñeneen Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi mu ñëwee ci tasawuf am na lu mu loo ne lii nangam ak nangam changé waaw ndax lii njuumte la goo xam ne ay mutasawwifoon jaar nañ ci nangam ak nangam kenn du ko répété loolu nag njuumte googu xam nga firaq yëpp ñoo koy am waaye mutasawwifoon ñoo gën a bind ci seen bopp ñoom ñoo gën a bind ci seen bopp ci wàllu yu mel noonu kon su fekkoon ne maanaam wone lu njuumte pour nit ki mën kaa moytu kooku ki ko man mooy ki jàpp ne li muy wone nii am na leneen lu baax mais gisul loolu wax ko ci téere bi itam kon boo fi nekkee naan dafa ñëw pour nangam naa déedéet ñun xamal la lañ bëgg nga bàyyi li ngay def lépp te dugg ci téere bi te dugg ci téere bi man ñun loolu lañ soxla mais soxla wuñ ngay théorie ci muqaddima tab'a thaniya nga xam ne mënoon nga ko effacer ci téere bi amu ci benn njariñ waaw loolu ay lay la rek maa muqaddima tab'a thaniya ay lay la yu ñuy teg ngir maanaam tension bi nga xam ne téere bi amoon na ko ñuy indi loo xam ne dana mën a defal nit ñi wala nangam yooyu amul solo duggal ci téere bi risaala ilmiya la nga liir ko et puis nga def say munaqasha te bañ nag di fi nekk di wax par benn baat ak par nangam ak waqaala neena ak yu mel noonu yooyu fola léegi nag man li ma jaaxal mooy su fekkee ne bii di ñëwaat dafa nar a continuer wax saalisan indi subuhaat yeeg la ca borom téere bi teg li lay wone ne loolu fekk na téere bi am ba pare ñun téere bi lañ soxla ko naqdu maanaam lii muy liir di ko firi lii bañ koy bind 2001 la 2001 lañ ko bind ci tab'a thaniya téere bi bañ koy moolaat muqaddima jëm ca def loolu dafa am benn njariñ li tax amul njariñ mooy lépp lu mu bëgg a laay foofa lañ koy bind te ñun li ñu soxla mooy risaala bi man li ma gën a taayal mooy dégluwaat Omar Mbaye ndax bu ñëwaatee dafay continuer maanaam téere te muqaddima bi 14 page la 14 page yow yaa ngi ci 6e page bi léegi kañ ngay àgg ba mën a jeexal loolu ba mën a jublu ci téere bi loolu kan moo am jot di ko fi xaar waaw man daal daanaka man li ma soxla woon te jàppoon ne dinaa ci jëriñu jàppoon naa ni moom dana ko def te defu ci dara kon nag man li ma gëm bëggam ko mooy téere bi ñoom mënuñ ci wax lu leer waaw ndax su fekkoon ne mën na cee wax lu leer danañ jublu ci téere bi wax ci waaye duñ nekk di indi ay tappale ci muqaddima bee waaw di ca wax waaw loolu daal laa amoon ci loo xam ne moom laa doon kii su lu ñëwoon naa fi keroog nag benn fut maa ngi leen koy dimbalee pour bu ñuy tabawaat téere bi marratan thalitha waaw ci rakizatayni asasiyatayni la xadarata bi maazilin anhuma lay doon waaw fii tamit wax na fi sànq ne suufi boo xam ne yuridu an yaisha loolu ay xatamat ba'i la daanaka ñëpp weesu nañ loolu du borom téere bi moom moo àggul foofu wala nangam ak nangam xatala boo xam ne dafay am ci bind waaw pour ñi nga xam ne ñoom ñoo koy kii ñu bàyyi ko xel yuridu an yaish suufiyan li sababin min al asbab yuridu an yaisha waaw salaamaaleykum